Diop nee na ba fi yoon dang rek jol lee ngara le 13. Diop de ngi noonu. ay waay xoolal Diop de la mu andi. après le 13 bu ci nekk dina xam kan mooy kan. kii kii. ndax dafa mbër mi ni koy gis moom am na kan kaw. Diop de du mbër mi ñu door mu daanu ci làmb. li muy wax noonu. aca Modou Feugeul laa ngay fëgg ay mankaanam Jaxas ngeen ngay futu di ci lew loolu bu mu bëgg ci làmb desul dara lu dul sifflet combat bi loolu ay signe Modou Feugeul la arbitre yaa koy bëgg a xool mais ba léegi mu ngay takk pareegu Jaxas ki noppi na arbitre bi nee na waaw pare nañu arbitre baa ngay waaj a siffler grand combat ba Modou Feugeul la ñoom ñaar ñëpp ci victoire la ñu jugee Modou Feugeul am na lu muy laajte ci ginnaaw ñaari mbër waane la ñu ndeysaan lambi espoir la Bamba Milano te du nga lu neex macha allah ñi ci bëri ñëpp ay xale yu am solo la arbitre sifflé na Jaxas gi lal na sengoor ya Modou Feugeul la jël ay sengooram daa di tekki bàyyi mu wat sànni ci ginnaaw ñoom ñaar di jàkkaarloo Jaxas gee ngi lëyatoo Modou Feugeul laa ngay lëyatoo seen distance su ma du 1m50 jege na ko ba mu mat 2 mètres waaye yàgg danañu laale ñoom ñaar ñaari xale lañu seen i tere tey tànk at bi nee na leen ngeen ñëw daje Jaxas gee ngay seere lamba taageem Grand Dakar ngelaw mbëru baabu gàtt bi moom la ñu jàkkaarloon coach maa ngi lay bëggee di la siyaar ñëpp a ngi ci ginnaaw Jaxas gi waaye jàmm gën Fass Mbao Sicap Mbao ñëpp a ngi ci ginnaaw Modou Feugeul la Jaxas gi jiital tànk càmmoñ Modou Feugeul la jiital tànk ndeyjoor Modou Feugeul laa ngay tekki sengoor ya ba léegi ma ngay tekki sengoor ya dañuy laale ñoom ñaar Jaxas gi dëggal na boppam wàcc na Jaxas gi demee na wet moom ñaar Jaxas gee ngay demee wet Modou Feugeul la ràcc na di ko xaar Jaxas gee ngay demee wet Jaxas gi jiital pied gauche Modou Feugeul la jiital pied droit damante baaraam daw jàppante acca Modou Feugeul la Jaxas gee koy bëgg a jàpp Jaxas gee ngi wut fu mu jàpp Modou Feugeul la bañ na xeex nañu ñoom ñaar Jaxas gi jël na Modou Feugeul la plaqué na ko ci génn si waat Jaxas gi jàppaat na Modou Feugeul la jàppul Jaxas gi jàpp na ba ngay wut fu mu bëree Modou Feugeul la ak Jaxas gi bëre la indi Modou Feugeul la Jaxas gi jàpp na ko Modou Feugeul la ngi bëgg a génn Jaxas gi koy xëccaat ci biir attention jàpp na ci téere tànk ba loolu erreur la bàyyi na ko Jaxas gi ngi bëgg a jàpp Modou Feugeul la xañ na ko boppam daal di koy dengeeñ Jaxas gi ngay defar loxo droite ba pour mu jàpp Modou Feugeul la xañ na ko Jaxas gi ak Modou Feugeul la Jaxas gi door na mbëtt xeexaat nañu ñoom ñaar arbitre bi àtte na leen am na buy dem ardo Jaxas gi ak Modou Feugeul la ñëppay dem ardo ñoom ñaar ñëppay dem ardo nee naa leen combat bi mënut a yomb ñoom ñaar ñëpp dañuy dem ardo ma xam bàyyi naa cam den ñoom ñaar ñëppay dem ardo ki jigéen na ca ardo ko avertissement ci nekk day jël benn bu nekk am nga benn arbitre sifflé ngeen continuer di xeex arbitre sifflé waat na Jaxas gi wàccaat na Jaxas gi jàppante la bëgg Jaxas gi ngay direeku di ko topp Modou Feugeul laa ngay dellu ginnaaw Jaxas gi koy cadré Jaxas gi raxasu na ci suuf si
ngay cadré Modou Feugeula déplacé wu na Jaxas Kee koy topp kat na lewe tooba Modou Feugeula bëggul jàppante bi Jaxas ki jàppante bi lay wër gis nga Jaxas Kee koy topp Jaxas ki daa bëgg a jàppante moom Abib bàyyi naan Modou Feugeula taxawal Jaxas Kee koy cadré Jaxas Kee koy cadré di ko topp Modou Feugeula ngay dellu ginnaaw Jaxas ki cadré na ko fatt na fépp mu koy ëndal Jaxas Kee koy ëndal Modou Feugeula teg na ko ci booru saaku yi taxaw ko Jaxas Kee Modou génnee na ko saaku daw na jël ko da koy daan na ko Jaxas ki daan na Modou Feugeula Jaxas ki jël Modou Feugeula daan na ko am na yëkkati na loxo Jaxas ki jël na daan na ko jël bu amul benn werante Jaxas ki daan na Modou Feugeula Jaxas ki daan na Modou Feugeula Grand Dakar ñaari tali ñëpp jóg nañu Modou Feugeula nee na arbitre bi daa sifflé ba pare am déet Jaxas ki daan na Modou Feugeula Modou ngi ñëw Modou nee na arbitre daa sifflé ba pare Modou Feugeula nee na arbitre daa sifflé ba pare gaay ñoo nangu rek. li lépp yow la. seen liggéey ñoo ko nangu parce que dëgg la ñoo nangu de coono quoi. waaw. mais loo wax ci xale bi. waaw jàmbaar la. waaw jàmbaar la. jot na gaay yi jël ko. dafa bokk si làmb Ndiakhas bi. bokk na ci xale Grand Dakar yi nga xamante ne ñu ngi porté drapeau bi mais ñu ngi ciy def fulla ak fayda. combat yi gën a métti ci arène bi fii moom ay. Diop nee na ba fi yoon dang rek jol lee ngara le 13. Diop de ngi noonu ay waay xoolal Diop de la mu andi après le 13 ku ci nekk dina xam kan mooy kan kii kii dafa mbër mi ni koy gis moom am na 4 kaw Diop de du mbër mi ñu door mu daanu ci làmb. li muy wax noonu wax bu yàqu la te tontu bi le 13 la fii bu la 13 Joli mooy ñëw Diop de ñëwul la Joli mooy ñëw borom soo bi. waaw mi ngi soog am combat mi ngi doog a bëri dafa am bëri jàpp na sama tànk ma daan jàpp naa tànk daal. la fay xew nee ko duñ ko wax dañ ko koy wan te bii combat bi leen dong moo ci war muy du ma daan te incha allah rabbi dinaa daan bu neexee yàlla suñu borom. bu lamb waxee dëgg du mën ak ñii ñaar ñoo xamante ni dañoo mel ni dañoo xiifante woon